salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi topp seen YouTube Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ñu dellu si tey ci leçon yi ñuy ànd xam naa xëy na tur yi xaw na sakkan tuuti waaye rek comme vendredi bi dañu xawoon a jàpp ñëwuñu woon ci benn leçon loolu moo taxoon xëy na donc kon dañuy boole yu bari rek bu ko defee ku ci nekk rek nga déglu li la intéressé bu fekkee xej na ci benn vidéo ñu def ko bu fekkee xeju ko ñu def ko ñaar kii nga xam ne moom dafa mel ni Eva wala mooy Awa bokk Awa la def muy benn ak Ma Awa Ndiaye ak Boubacar Diallo ak mu boole ko ak Aïchatou Ba ak Alassane Fall mu boole ko ak Khoudia Fall donc ci yooyu la ñuy jéem a ñëw tuuti incha allah bu soobee yàlla laata ma jàll ma fàttali nag daf ci am tur yoo xam ne léeg-léeg ñu ne dañ ko war a delloo ci cosaanu tur arab yi loolu xëy na ñi koy wax ñu ci bari am na fuñ ko teg parce que xam-xam mën na ko nangu waaye dafa am ñoo xam ne seeni tur boo ko doon topp ci arab yi rek mën na fa bañ a dellu ci cosaan ndax tur amoon na laata diine l'islam di exister loolu xëy na dinañ ci yaatal lu baree bari ndax tey ñenn ñi dañuy jàpp ne tey buñ nee awa cosaan la moo nekkoon xawa am ñoo xam ne moom la ñuy jàpp waaye kon buñ nee ngóor cosaan la lan la woon waaye de toute façon moom ku ci nekk tur bi ñu tufli ci sa nopp rek dinañ ci sukkandiku ñun ngir mën la expliquer kon ñu fàttali ne képp koo xam ne da ngay bind léegi ngay bind surnom niñ koy waxee wala leneen déedéet mais tur bi nga xam ne noonu nga tudd waxuma biñ lay woowee den mais ni nga tudd ba ko bindee ci la ñuy mën a sukkandiku pour xoolal la étoile bi incha allah ak sarax ñu bàyyi xel tamit ne ñenn ñi nekkul ne dañu jël lii pour xool sëy wala yu demee noonu déedéet loolu beneen domaine la dañ ko jël rek ngir ku ci nekk xam sa tabian xam sa étoile aussi xam say sarax ngir loolu mu baax mais bu ñu bëggee xool wàllu sëy gi demee loolu beneen domaine la kon ñi nga xam ne xëy na dañuy dugal lu mel noonu ñu bàyyi xel incha allah mais de toute façon comme bind nañ ko pare dinañ ci joxe explication bu leer kon ci vidéo bi ñu njëkk a tàmbalee maanaam awa comme ni mu ko waxee ñu tàmbalee awa la bind donc kon bu fekkente ne maanaam awa la tudd da ngay wax ne tabian bi mu amee suuf la bu fekkente ne awa la tabian bi mu amee suuf la étoile bi bu fekkente ne awa la tabian bi dafay nekk suuf bu ko defee étoile bi dafay nekk zuhal zuhal soo ko doon wax ci tubaab xëy na moom mooy tolloog Saturne léegi sarax yi nga xam ne moom la war a def moom awa li ci gën bokk na ci dugub ak mboq bokk na ci li ci gën bu dugub ak mboq jàllee ñebbe mën na ñëw ñebbe bi bu nekkee bu weex moom moo gën mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee yàlla loolu moom moo nekk ay sarax yi nga xam ne gën na baax ci moom dugub bi nag ak mboq bi mën na tànn rek chiffre 14 mën na tànn it chiffre 18 mën na tànn tamit chiffre 7 lu ci dooleem toll rek mu di ko saraxe dina baax bu ñu jëlee ay quelques jours yoo xam ne étoile bi dina ko taxaw ñu jël lu mel ni lundi ñu ne étoile am boobu di zuhal dafay taxaw 8 heures bu demee dafay dellu si waat 3 heures moom moo nekk 15 heures ñu bàyyi ko xel bu baax incha allah bu dee lu mel ni mardi étoile am dafay daal di ñëw taxaw midi benn yoon boobu lay génn ñu bàyyi ko xel incha allah bu fekkente ne dafa nekk lu mel ni mercredi étoile bi dafay ñëw taxaw 9 heures bu demee dafay dellu si waat maanaam 16 heures mu bàyyi ko xel incha allah ñu dolli ci lu mel ni vendredi ñu ne étoile bi dafay ñëw taxaw 10 heures bu demee dafay dellu si waat 17 heures bu nekkee samedi étoile bi dafay ñëw taxaw 7 heures bu jant bi di fenk rek bu demee dafay dellu si waat 2 heures te moom mooy 14 heures kon Eva wala Awa comme ni mu ko bindee mën na jël loolu jàpp ci incha allah bu soobee yàlla góorgóorlu ci bu baax bu soobee yàlla suñu borom ñu jàll ci deuxième personne bi nga xam ne moom tamit Maawa Ndiaye la def Maawa Ndiaye donc Maawa bu fekkente ne dañ ko jël comme ni mu ko bindee donc tabian bi moom safara lay doon tabian bi safara lay doon mu bàyyi ko xel incha allah étoile bi di nekk Shams kon moom mooy nekk soleil shams moom nag ay saraxam kon dafay dox ci diggante
mbiskit, dafay dox ci diggante lu mel ni bonbon, dafay dox ci lu mel ni pain au lait, dafay dox ci lu mel ni mburu, dafay dox xattaa ba ci lu mel ni laax boo xamante ne du laax boo xam ne dafa sedd mu bàyyi ko xel incha allah mooy laax bu xaw a tàng tuuti mu bàyyi ko xel. tabian bi nag safara la, étoile bi di sams mooy soleil mu bàyyi ko xel. donc étoile boobu ku ko amee yàlla mën na la dimbali boo góorgóorloo mën nañ la dégg ci wàllu àdduna ci ciwte ak jiite ay nit yu baree bari mu bàyyi ko xel incha allah. bi ci topp mooy Boubacar Diallo comme moom ñaari tur la boole waaye ñu njëkk a wax rek Boubacar bi lan la. Boubacar bu ñu jëlee Boubacar tabian bi ndox la mu bàyyi ko xel, ndox la. étoile bi di mustari tabian bi ndox la. étoile bi di mustari tabian bi ndox la. étoile bi di mustari soo ko doon wax nag moom moo nekk Jupiter mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee yàlla. donc sarax yi kon dafa nekk lépp loo xam ne meññet la rek ci ay saraxam la bokk waaye li ci gën a baax nag moom mooy pomme ak banaan ak diwlin tamit bi ñuy toggee nii mu di ko génne di ko saraxe bokk na ci sax dafa mel ni Serigne Mbaye Sy Mansour wala Serigne Ababacar Sy ci li mu tudd sax ci yooyu mu doon joxe te xeetu sarax diwlin kon bokk na ci saraxam moom noonu mu ko waxee Boubacar. lii di tamit suukar bokk na ci mu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah xataa ba ci xaal bi ñuy lekk bokk na ci ay saraxam mu bàyyi ko xel incha allahu taala moom Boubacar. ki ci topp mooy kim booleeloon Boubacar bi mu ngi ko booleeloon ak Aïcha Ba mooy Aïchatu Ba buñ ko doon delloo cosaan moom moo nekk Aïcha kon Aïcha tabian bi mu amee moom tamit moo Boubacar ñoo bokk tabian maam ñoom ñaar ñëpp ndox lañ xëy na bu fekkee daf ci jublu woon xam ndax maanaam dañ ànd ci wàllu sëy wala déet kon dañu mën a wax ne ci wàllu wërsëg bonut baax na ndax ñoom ñaar ñëpp ndox lañ donte bu kii doonoon ndox kii doon suuf lay gën a baax. donc waaye nag Aïcha étoile bi moom dafa nekk Mariix étoile bi mu amee moom Aïcha dafa nekk Mariix nag moom mooy Mars ci français ñu xam ne étoile bi dafa xaw a lëndëm donc kon ku ko amee ci ak dundam mën na am mu bëri ay jafe-jafe ji mën na am mu bëri ay difficulté waaye ala kulli haalin bu góorgóorloo fonk sarax yi nga xam ne moom la ko yàlla jox yàlla suñu borom mën na ko dimbali. moom nag maanaam Aïchatu Ba saraxam li ci gën bokk na ci xorom bi nga xam ne moom la jigéen ñi di xorome bokk na ci guro mu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah. bokk na ci tamit soow boo xam ne dañ ko njar suukar ko jox ko ay xale ñu naan surtout soow yooyu baax na kon xorom baax na guro mooy kola baax na soow baax na mu di ko saraxe lu baree bari loolu bu ànd ak dogal yàlla suñu borom mën na ko dimbale bu baax a baax. ñu tudd rek ay quelques heures ci heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw bu ànd ak dogal yàlla pour ñu mën a gagner tuuti temps dañuy wax ne maanaam Aïchatu Ba étoile am bi boo jëlee dimanche te moom mooy étoile bi di Mariix da ngay wax ne dafay taxaw 1 heure kon dimanche benn yoon lay génn nga ne bu fekkente ne lu mel ni lundi étoile bi dafay ñëw taxaw 10 heures mu bàyyi ko xel 10 heures bu demee dafay dellu si waat 5 heures mooy 17 heures bu jëlee lu mel ni mardi étoile bi dafay daal di ñëw taxaw incha allah ba ànd ak dogal yàlla 7 heures bu jant bi fenk mooy njëkk a ñëw taxaw bu demee donc dafay dellu si waat incha allah bu ànd ak dogal yàlla dafay dellu si waat bu fekkente ne 7 heures ñëw na ba mu dem dafay dellu si waat 14 heures moom mooy 2 heures boo jëlee lu mel ni mercredi dafay daal di ñëw taxaw incha allah ba ànd ak dogal yàlla 11 heures bu demee dafay dellu si waat 6 heures kon ñetti fan a ngi noonu ñu dolli ci rek kon ñu dolli ci yeneen jour lu mel ni jeudi boo jëlee jeudi bëccëg gi ba tey étoile bi dafay ñëw taxaw 8 heures lay taxaw bu demee dina dellu si waat 3 heures ci bëccëg kon ñeenti fan a ngi noonu mu bàyyi ko xel incha allah tudd nañ mel na ni sarax yi moom Aïcha. donc ñu ñëw ci ki ci topp te moom mooy Alassane comme ni mu ko bindee Alassane Fall yaakaar naa loolu la bind ak Khoudia Fall mu bàyyi ko xel kon ñu incha allah njëkk ñëw ci Alassane nag moom Alassane Fall tabian bi dafa nekk safara ñu bàyyi ko xel dafa nekk safara souvent nag étoile bi mu amee moom moo nekk Mariix étoile bi mu amee moo nekk Mariix mu bàyyi ko xel tabian bi di safara étoile bi di Mariix donc kon moom ay saraxa moom Alassane li ci gën bokk na ci moom mooy sondel bokk na ci lu mel ni ceebu yàpp wala ceebu jën xeetu togg yooyu noonu ñuy togg yëpp ci cin
maanaam baax na ci ay saraxam lu mel ni ceebu yàpp baax na, ceebu jën baax na, laax baax na, xeet yooyu yëpp baax na ci ay saraxam moom Alassane Fall mu bàyyi ko xel incha allah bu ànd ak dogal yàlla. mu mel ni dafa des leneen loo xam ne moo ci topp muy étoile bi heure bi muy taxaw moom Alassane ñu jël lu mel ni Alassane buñ jëlee lu mel ni dimanche ñu xool ñu ne kon moom Alassane dimanche bu ñëwee étoile am dafay taxaw 1h mu bàyyi ko xel étoile am dafay ñëw taxaw 1h mu bàyyi ko xel incha allah bu ñu jëlee lu mel ni vendredi ñu ne incha allah étoile am dafay ñëw taxaw midi kon dimanche étoile am benn yoon lay génn vendredi tamit étoile am benn yoon lay génn bu ñu jëlee lu mel ni samedi étoile am dafay génn 9h bu demee dafay dellu siwaat incha allah 4h ci ngoon bu ñu jëlee lu mel ni jeudi étoile am dafay génn 8h bu demee dafay dellu siwaat 3h moom moo nekk 15h incha allah ñu bàyyi ko xel xëy na rek ñu laalal ko ñaari fan ci guddi gi ñu wax ne kon bu ñu jëlee altine ci guddi ba seddi mardi incha allah étoile am dafay daal di ñëw taxaw bu àndee ak dogal yàlla midi xaw ma minuit kon benn yoon boobu lay génn lundi ci guddi boo jëlee mardi ci guddi ba seddi mercredi da ngay wax ne moom étoile am dafay daal di ñëw génn 9h mu bàyyi ko xel bu demee incha allah dafay dellu si waat 4h ñu bàyyi ko xel incha allah bu soobee yàlla. kon pour ñu gën a gañ a temps ñu yem foofu noonu ñëw ci Khoudia Fall balaa muy gën a nuñ koy sax vidéo bi di gën a gudd kon bu ñu jëlee Khoudia Fall comme noonu mu ko fekkente ne ni mu ko tudde noonu la tudd dëgg Khoudia kon tabia bi mu amee ndox la kon nag xëy na bu fekkee daf ci jublu woon xool ab sëy ci wàllu wërsëg moom dañuy wax ne gënut ndax safara ak ndox moom ku nekk xam nañ ne maanaam ay aada la duñu ay asdiqa c'est-à-dire ay noon lañ mu bàyyi ko xel kon Khoudia moom tabia bi mu amee ndox la étoile bi dafa nekk xamar moom mooy nekk kon lin léegi moom kon Khoudia saraxam mën na dellu ci lu mel ni ñambi bi ñuy bay mën na ci dellu tamit ci lu mel ni maanaam carotte yi nga xam ne moom la ñuy togge ba tey mën na dellu tamit saraxam ba tey ci soow saraxam mën na dellu tamit ba tey ci suukar saraxam mën na dellu ba tey tamit ci diwlin mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee yàlla saraxam mën a dellu tamit ba tey ci banaan yi ma lim yëpp ci saraxam la bokk moom Khoudia Fall incha allah mu des heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw ñu jël guddi gi xaw ma ñu jëkk a jël bëccëg gi laa bëgg a wax ñu jël bëccëg gi buñ jëlee maanaam dimanche ci bëccëg dañuy wax ne étoile bii di xamarkat dimanche ci bëccëg dafay taxaw 10h bu demee dafay dellu si waat 17h ci ngoon ñu ne buñ jëlee lundi nag dafay taxaw 7h ci suba si bu demee dafay dellu si waat 2h mooy 14h ñu ne buñ jëlee mardi bëccëg gi ba tey étoile bu dafay ñëw taxaw 11h bu demee dafay dellu si waat incha allah 6h te mooy 18h ci ngoon bu ñu jëlee lu mel ni mercredi ñu ne étoile bi dafay ñëw taxaw étoile am boobu di xamar te mooy lin dafay ñëw taxaw 8h bu demee dafay dellu si waat 3h mu bàyyi ko xel te moom mooy 15h ñu yokk ci benn fan lu mel ni vendredi ñu ne étoile bi kon di xamar dafay ñëw taxaw 9h bu demee dafay dellu si waat 4h ci ngoon xëy na ñu yokk ci benn fan ci guddi gi rek bu dee koo xam ne xëy na yàlla xiir na ko ci ay xeetu naafile guddi yu demee noonu wala ñaan yàlla guddi boo jëlee lu mel ni maanaam lundi ci guddi da ngay wax ne kon étoile am boobu nga xamante ne ni moom mooy xamar dafa ñëw taxaw 21h rek étoile bi day ñëw taxaw bu demee dafay dellu si waat 4h du matin kon tur yi daal bokk na ci ñu indi ñeneen ñi ci des ak laaj yi ñu dugal dinaa ci ñëw waaye dafay fekk rek ne maanaam dañuy def ndànk-ndànk rek bu ko defee ku ci nekk rek ñu lay tontu comme ni ñu ko gisee donc dinaa fexe ba comme ni ma koy waxee woon mën naa am jombut ñu di ko tàmbali def direct bu ko defee ku laaj rek ñu gaaw la tontu wala bis bu dekk ñu def ko ñaari vidéo bu ko temps bi maye du wàññi dara incha allah kon yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim jërëjëf.